Média lillaay wayal dem leen abonné ci Rewmi Média demal abonné ci Rewmi Média dara du fa am lu dul dina Rewmi Média. jërë ngeen jëf mbokk yi topp télévision bi nga xamante ni bi mooy Rewmi Média tubarkal tey nag ñu dikk ci anam bu am solo comme d'habitude ñu ànd ak Serigne Modou Lo ci caméra bi te nag ñu dikk ci anam bu am solo boo xamante ni bi tubarkal mën naa wax ne def yëpp def bii moo ci gën ndax dañuy sëñ Fallou Mbacké daa wax naan jaamu yàlla ci jaami yàlla yi waaye tubarkal ki nga xamante ni bi moo ko yelloo ndax suñu borom dafa wax ne innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin tubarkal nit nag bu tollee fii ba toll fii nii tubarkal ñaar yooyu war na ci am benn borom xam-xam yaa ngi may dégg mu toll nag kii tubarkal benn xale bu jigéen boo xamante ni bi yàlla daf ko nattoo tubarkal ñaari jëmm yi ngeen jàkkaar loolu ñu toog ñoom ñooy wóllëreew borom këram ñu nekk borom këram nekk koo xamante ni bi dafa bokk ci famille boo xamante ni bi tubarkal seen loxo jotu seen ginnaaw trop yàlla dogal tamit nag tubarkal feebar bi dem ba sonal ko ñoom it lépp lu ñu amoon ñu def ko ci ba noppi moo tax nag tubarkal ñoom ñu daal di jóg ak nit ñu baax ñi nga xamante xam nañ leen ñu nekk ci dëkk bi comme ñoom def nañ ci liñ amoon ba mu jeex ñu ne léegi nag nañ jóg sàkkul ko ndimbal ci gaa yi nga xamante ne bi xam nañ leen ñu di ay bonne volonté nekk ci dëkk bii di Touba ak biti Touba ndax it li tax mooy tubarkalla yàlla dimbalee nañu ay borom xam-xam yu baax nekk ci dëkk bi ay dimbalaakoon yu baax nekk ci dëkk bi ndax ñaan gi am na solo tubarkalla waaye tamit xool ci kayit wu weex muy ordonnance bi dafa am solo tawat ji nga xam ne moo ko dal nag tubarkalla ñoom ñi bu ñu ñëwee danañ ci gën a yaatal tudd nañ ci jalis ak cardiaque ñaari feebar yooyu képp kuñ ni moom la dal tubarkalla say bokk wax dëgg yàlla day amuk jaaxle trop ginnaaw bi nag ñaar ñi ñu ñëw muy Serigne Cheikh Kane Xasida ak Serigne Mahmadan général ñoom nag ñoo porté combat bi di ay bonne volonté ñoom it waaye ginnaaw bi ñu ci defee seen alal ba noppi ñu daal di jël nag mbir mi yaatal ko ndax jaamu yàlla la te jaamu yàlla sëñ Fallou nee na ci jaami yàlla yi te it nit mënut a def lu gën a foor sa mbokkum jullit nekk ci ay difficulté nga taxawu ko kon sëñ Mahmadan général xam naa bu ko defee ñu jox la kàddu gi nga daal di dikk ci tawat ji ak lan moo ko dal exactement ak fan la dëkk dëgg-dëgg ak numéro yi nga xamante ni bi daal ki lañ ko mën a tàbbalale li nga xam ne moom la ciy barkeeloo comme addi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Serigne Pam Ndiaye ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax te di la siyaare di nuyu bu baax sëñ Cheikh Kane mi nga xamante ni moom lañ àndal ci liggéey bi ki nga xamante ni nag moo ñu tax a jóg te gulee tey sax lu mel nii ñu mas ñu cee gis borom këram day sunu wóllëre di sunu xarit di sunu lépp ñu yàgg a ànd fépp kii di jabaram lii tawat ji dal ko te tawat ku ne lay dal ci àdduna te kenn xamul fan la ak nan la ak naka la tawat ji nag bi mu ko dalee yéex naa xam ne lii ko dal waaye jalis la ak cardiaque ñaar yi nga xamante ni moo war a dal jigéen moo ko dal ñuy ñaan nag ñi nga xamante ni suñ boroom defal na leen sutura ak kattan te ñuy def lu baax nekk ci réew mii ñu ngi leen ciy tàllal loxo bu baax a baax a baax a baax di leen ñaan seenu ndimbal te yàlla rek a tax te xam ne seen moroomu jaam moo feebar te amut yaakaar fenn fudul ci yéen di ci tàllal loxo bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni dañuy def te yàlla tax yor ay social di def te yàlla tax di si cité kenn koo xamante ni moom lañ yàgg a àndal ñëpp xam ñoo moom muy Serigne Mara Niass mu Serigne Saliou mi nga xamante ni day def lu baax te yàgg na koo def te képp ku ñu tudd ku ne tudd ko maa ngi ko ciy woo di ko ci tàllal loxo bu baax di ko ñaan yàlla mu dimbaleel ma ndaw ci te yàlla rek tax di ci tàllal loxo Serigne Modou Ndiaye mu Serigne Saliou borom seet gi di sama mag di sama xarit di sama lépp nga xamante ni ndimbalaa kon la boo xamante ni yàgg naa dimbale jaam ñi kon Serigne mu Ndiaye mu Serigne Saliou maa ngi la ciy tàllal loxo di woo Serigne Cheikhouna Diop xasida borom nooru daaree nii ñoo ngi la ciy tàllal loxo bu baax a baax a baax Serigne Cheikhouna Diop Touba Alié ñoo ngi ko ciy tàllal loxo bu baax defkatu lu baax la moom it defkatu lu baax la kon ñoo ngi ko ciy woo bu baax a baax di ci woo Serigne Cheikh Ndiaye borom xalima gi nga xamante ni moom it lasraar suñ borom dimbale na ko ci waaye def lu baax it suñ borom dimbale na ko ci kon ñoo ngi ko ciy tàllal loxo di ko ci ñaan mu dimbale ñu ci te yàlla tax Cheikh Samba Xaye dernier Cheikh nga xamante ni yaakaarul ku dul Cheikh Sidi Muxtaar mu sëñ Baara defkatu lu baax la jàppale na jànkati xasaay di day dimbale nit ñi Cheikh Samba Xaye sa rak sa xarit say mbokk ñoo lay tàllal loxo pour nga jàppale jëmm ji te yàlla rek tax ñoo ngi la ci ñaan sa ndimbal bu wér di ci tàllal loxo ñëpp te yàlla rek tax waaw. tubaarkalla gis ngeen ko moom moo porté combat bi muy Serigne Mahmadan ndax it nit lii rek nga ko mën a jàppalee mu nekk ci ay difficulté nga dimbali ko mu nekk ci bànneex tamit nga taxawu ko
nii mooy jullit ak morom ji tabarkàlla nii la ko sunu borom bëggee nit ñi nañuy jàppalante xayru naasi anfahum li naasi yonent bi nee na alayhi salaam ki gën ci nit ñi mooy kiy jëriñ nit ñi tabarkàlla kon nag yéen ñi nga xamante ni bi cité nañ seen ay tur wax dëgg yàlla ëpp leen fi xam-xam gënu leen fi waaye gars yi ràññ nañ leen ci def lu baax ci biir baas yi te it wax dëgg yàlla def lu baax foo ko xam rek fii la gën a nekkee farata ndax it médecin bi nga xam ne day faj donc tabarkàlla lim ciy fayeeku lim ci am ci ay tuyaaba moo ko ëpp ndax dimbali doomu aadama bu nekk ci ay difficulté la kon xam naa dañuy daal di jàll ci Serigne Cheikh Kane moom mi nga xamante ni tabarkàlla ndax it boo seetloo nit yi xasida rek ñoo toog fii porté combat bi comme ñoom ñi lu leen tax a jóg rek cela veut dire que lii moom mbir mu am importance la donc sëñ Mahmadan xam naa après di nga ñëwaat nag ci numéro yi tubaarkàlla man nag ma ci woo sama nit ci bopp mooy ñi nga xamante ni bi mooy goney njàng mi yàlla dogal na ñoom may seen ambassadeur ñoom ñëpp kenn ku ci nekk tubaarkàlla numéro bii ñuy joxe maa ngi lay ñaan ci doole sëñ Touba mi nga xam ne moo tax ngay tedd nga tàbbal ci sa addiya tubaarkàlla mën na wax goney njàng mi yëpp mën naa cee cité Abdou Assis Samb Mourid Diouf Ndiasse Diouf Mourtala Sène Xaadim Sène xasida Ikfini ak sëñ Ismaïla Ba ak mboolem koo xamante ba ci sëñ Modou Lo mi nga xamante ni tubaarkàlla moo yor caméra bi ak ñëpp ñoo xamante ni bii rek ñu ngi def ay social te nekk ci jànkati xasida yi bambataal aussi yow it feeñal ci lii ndax it lii mbirum Serigne Touba la ndax li tax mooy nituk Sëñ Touba moo tawat ba nekk ci ay difficulté ay nit yi Sëñ Touba ñëw di ko taxawu kon ay nit yi Sëñ Touba dong lañ ci yaakaar kon xam naa sëñ Cheikh Ka lu ñu daal di ñëw ci yow rek ci sa woote yow tamit par rapport ak sa diggante ak ndaw si nga xam ne moo tawat. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci ngeen gi rafetul aw nuyoo mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah tey ñu teew fii ci Rewmi Média di siyaare sëñ Pape Ndiaye bu baax ak sëriñ Mahmadan sëñ Modou Lo ci caméra bi ko gis lii nag xam ne gulet tey ñu koy def waaye liggéeyal yàlla bu ñëwee rek ci jaamu yàlla yi da ngay bàyyi lu bari def ko ndax man damay wax ne fu ma liggéeyal yàlla fekk ak jaamu yàlla du ma xam man jànkatu xasida la wala nangam damay jug def ko rek muy loo xam ne dafa dal sunu kaw sunu xarit boo xam ne soxnaam dafa amee tawati jalis ak cardiaque muy lu metti loo xam ne dafa dalandoo ci kawam ay mbokkam def ci lu bari ba def ci luñ mënut ma bëgg nag képp koo xam ne jullit nga ñëw te wax asadoon laa ilaha illallah nga ñëw jàpp ci combat bi man nag maa ngi ciy woo sëriñ Jili Ndiaye di rakk ci Cheikh Bara Ndiaye ak sëñ Xaadim Ndiaye imam ñu mën a social ñoom it ñoo xam ne def lu baax ak dimbali doomu aadama rek la leen yàlla man loo ak soxna Fatou Diaw mu sëñ Afia moom maa ngi ko ci woo muy ku baax maa ngi ñaan daal sama kàddu yi nga xam ne moo jug jëm ci ñoom képp ku ci man lu baax maa ngi lay ñaan nga def ko ci ngir sama jëmm ngir jëmmi yàlla maa ngi ciy woo tamit ku ñu wax sëñ Fallou Ndiaye dëkk ba Dakar muy ku baax ku mën a def lu baax moom it maa ngi ko ci woo wax dëgg yàlla ku ñu gis xam ne tiis ak naqar la ñu am ba tax ñuy ñëw di def lii waaye ñun ñii di wax ak yéen kenn ku ne def na lu mën ak loo mën comme ni ko sëñ Pape Ndiaye waxee tamit maa ngi ciy woo jànkatu xasida yi nga xam ne ku ma xamee maa ngi ñoom nga xam ne ci ñoom laa bokk maa ngi ciy woo ñëpp bàyyuma kenn di ci dolli di woo Serigne Talla Sarr sëñ Xaadim Ndiaye ñoo nga xam ne ñoom it ci def lu baax lañ dëkk ñoo ngi leen ciy woo Pape Ndiaye ñi mu woo bu leen wooye mel na ne maa leen woo di ci woo ñëpp ko defee numéro boobu nga xam ne sëñ Dan moom lay joxe rek ñu bàyyi ci xel tabal ci addee ji mu jëm ci mbokkum taalibe bi moom nga xam ne moo tawat salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf tubaarkàlla mu nekk Serigne Cheikh Kane xasida ndax it moom li mu wax rek ñoom ñi ñëpp ci kuréelu jànkatu xasida yi ñun tuddee ay gone ci lañ bokk te man maay seen ambassadeur donc sañ maa woote ci seen tur tubaarkàlla nag bu dee dañuy yëg tuuti ci njàng mi mën nañoo wax ni buñ tuddee Serigne Khadim Gueye ak daayira mooy bu naafion nan dimbali jàngkat yi nga xamante ne bi ñoom ñoo toog muy Serigne Cheikh Kane mi bu fi toogee rek daanaka mën naa toogal jàngkat yëpp te am na defe naa caisse sociale boo xamante ne bi xëy na sax ña nekk ci daayira ba mën naa am tënkee nañ ko noo xam ne ñi bokk ci daayira bi ñoo ci mën a jot waaye nu ngi leen koy dagaan ci doole yi Sëñ Touba ñi nga xamante ni ñoo jiite mooy bu naaf yi ñëpp la ko dale ca Serigne Fallou Ndiaye tubaarkàlla ba ci sëñ Khadim Gueye ak képp koo xamante ne bi ba ci Ousmane Diouf mi nga xamante ni tubaarkàlla moom mooy yor communication daayira boobu noonu daayira mooy bu naaf sëñ Ousmane xam naa ni bu fekkee ni kaddu yi mën nga cee gën a jotali kilifa yi ba ngeen déggoo ci jàppale kii nga xamante ni dafa tawat ndax it nam ko waxee woon rek nit ñi nee nañu bi ñu demee fekki borom këram da leen wax ni kenn yaakaaru ko fenn fudut ci ñaankat yi ak jànkati xasida yi kon nag ñaankat yi ñu ci bëri ci jànkati xasida yi lañ bokkoon Mara Niass mi fa tudd léegi da daan jàng xasida
Samba Xaye keneen ku mën di doon ab jànkatu xasaayit la njëkke door a doon lii mu doon tey ji kon Sëñ Tuubaa mi leen ko def nag moom la ab taalibeem tawat ngeen dimbali ko ndax ñaari feebar yi képp kuñ ni moom la dal bu ci say bokk gaaw dara àddina mën naa tukki muy jalis ak cardiaque benn dong bu kum ci dal problème bu mag a mag a mag lay doon te xam ngeen Sénégal ni mu négligé ku feebar te yorut nañ ko dimbali ngir jëmmi Sëñ Tuubaa kon sëñ Mahmadan xam naa dañ lay daal ak sëriñ Cheikhouna Ndiaye samp soxna jaar tabarkàlla comme ni nga ko waxee vraiment moom it ku am solo la ci wàllu wi ndaxte li tax mooy bañ na ko ba moom à chaque fois ci wàllu wërsëgam yi nga xam ne mu ngi koy jot ci wàllum ñaan daf ciy génn kees goo xam ne daf ciy épargne pour social à chaque fois bu fekkee ni ñaanal na nit ba loola sotti cant gi muy cant yàlla mooy daf ciy génne au minimum bu doon 10 000 francs sax mu teg ko ne pour nit bu demee ba gis ko aajo wala mu génn di ko def ay sarax muy sarax yoo xam ne da koy def rek te yàlla tax tabarkàlla xam yéen ñi yëngu ci wàllum ñaan xam ngeen ne am na saraxu aajo waaye am na sarax te yàlla tax bu ko defee tabarkàlla ñu ngi ko ci woo ak sëñ Mouhamadou Kébé Kayfiya moom it ñu ngi ko ci woo Serigne Fallou Galas Silla tabarkàlla xam naa dan bu ko defee Modou Kébé fàtte woo ko waaye nga ñëwaat ci rek après nga joxe numéro yoo xamante ni dañ ko ci mën a jot. waaw Serigne Pape sëñ Modou Kébé moomu fàttewuñ ko xëy na dañ cee agsi wutoon rek waaye ñoo ngi ko ci woo bu baax a baax nga xamante ni moom it kilifa la di jàngalekatu lasraar bu mag a mag a mag di koo xamante ni ku mën a def lu baax la ku mën a jàpp nit mën a fonk nit di jàngalekatub alxuraan di sëriñub daara ñoo ngi ko ci woo bu baax a baax moom it xam na li yàlla wax bu baax ci ndimbalante xam na ko bu baax a baax di ci woo Serigne Fallou Assa Dieye ñu gën kaa xam ci Alaaji Saw moom sëñ Fallou Assa Dieye di borom Cité Fadia nekk ca Cité Fadia moom it di faj aajo ni muy fajee aajo noonu lay fajee buumi jaam ñi waaw buumu gàccee jaam ñi kon ñoo ngi ko ciy woo moom it bu baax a baax a baax waaw Serigne Dame Seck mi nga xamante ni mooy borom jinne yi nekk ba Touba Alié nga xamante ni yaakaarul kenn ku dul sëñ Muntaxa nga xamante ni daaray sëñ Muntaxa yi lu ci ëpp maanaam dooleem dafay dem ndax kenn ku ne xam na ne sëñ Dame Seck nekkoon na ci sëñ Muntaxa ñoo ngi lay woo ci social bii nga xamante ni sa rakk sa doom moo tawat joo xamante ni tawat ju jéggi dayo la ñoo ngi la ciy woo bu baax képp koo xamante ni bëgg nga ci tàllal loxo wala nga dimbale ci ñoo ngi la ciy tàllal loxo bu baax ci numéro yi muy 77 806 23 89 77 806 23 89 mooy numéro bii ci suuf nii di daw képp koo xamante ni bëgg nga ko cee jàppale rek numéro yi ci suuf la am na Orange Money am na Wave waaw Serigne Afe Mbaye waaw Serigne Afe Mbaye sama xarit la maa ngi ko ci woo borom kurus gi nga xamante ni moom it ci Serigne Khadim Kébé la nekk di nit ku baax di nit ku mën a jàppale nit di nit ku mën a jàpp nit ak Serigne Ablaye Ñaan mi nga xamante ni politicien bu mag la nga xamante ni def lu baax rek ko tax a jóg nekk ba Daaru Xudóos kooku moom dama koy teg ci loxoy mut sëy monsieur Bois mi nga xamante ni moom léppi Ablaye Ñaan la maa ngi ko ciy teg ci loxoom ak Serigne Khadim Thioune dimbalekat ñoom ñëpp maa ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax a baax di ñaan daal ñu dimbale ñu ci kii borom këram sunu xarit la sunu wëllëre la tey jaaxle na tey jii képp bi may ñëw fii rek am na ci koo xamante ni bi mu déggee ñuy wax loolu dafa yëkkati 100 000 francs ne ma maa ngi la koy yónnee xëy na daa amul fu mu ko dugalagum ndax weefi ajjuma daa doxul moo tax waaye ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp di leen ñaan ngeen dimbale ñu ci bu baax waaw neex jamono mu sëñ Saaliw kooku sunu lépp la neex jamono mu sëñ Saaliw ñoo ngi koy woo ci mbir mi bu baax a baax a baax ki nga xamante ni moo tawat sa doom la sa xarit la sa soxna la sa lépp la waaw sëñ mu njaayam sëñ Saaliw ba tey duma ko fàtte mooy moo ngi ci biir ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di rafetlu bu baax a baax jotaay bi waaw numéro bi 77 806 23 89 am na Wave am na Orange Money ñoo ngi ci tàllal loxo ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm réew mi média nag ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ñoom amuñ seenuk fay ndax bi ñu déggee lii dañ nañu teguñ leen ci benn daan amut lenn loo xamante ni yenn sartu yi ñu ci teg amut ndax ñoom it liggéeyal yàlla rek a leen ñor ndax kuy liggéeyal jàngkati xasaayid yi lu mel ni liwu leen kon ñoo ngi leen di ñaanal ñoo Kayfiya TV yàlla na Sëñ Tuubaa taxawu leen mook Serigne sëñ Modou ak sëñ Pam Ndiaye mi nekk ci mbir mi yal na yàlla jàppale leen barki Cheikhul Khadim jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tubaarkàlla jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni bi yéen a doon topp jotaay bi muy jotaay bu am solo boo xamante ni bi vraiment boo seetloo ñaari jëmm yi nga xam ne ñoom ñoo ko sekk rek mooy nga xamante ni bi tubaarkàlla mbir mi dem na ba ëppi loxo te it ab sénégalais en général dafa xaw a mën a bàyyi xel nit ku tawat te it yërmande ji nga xam ne moo nekk nitu sénégalais mën naa wax niwul ci kenn rawat na ñi nga xam ne ñooy taalibe yi borom tubaay
ginnaaw ñi ñu lim nii ñëpp nag keneen koo xamante ne bii sa ñaar fukk ak sa juróom xeebuñu ko numéro bii ñu joxe lépp loo xam ne bëgg nga ko cee def rek tubaarkalla boo ko ci defee dana àgg ci ñi nga xamante ne bi ñoo fi teewal kooku bu ko defee kayit yi nga xamante ne bii moom lañ leen jox ñu muy ay ordonnance li ñu ci war a jënd yëpp tubaarkalla ñu jënd ko ci kon nag mbokk yi ba beneen yoon ci beneen jotaay yàlla na fi géej jërë ngeen jëf Waarwi Média yéen laay wayal dem leen abonné ci Rewmi Média demal abonné ci Rewmi Média dara du fa am lu dul di Rewmi Média